salaam gars yi bëgg sa réew ci jàmm yàlla la bokk mais xeex Amadou Ba farata la lan moo tax yéen chrétiens yi ak yéen musulmans yi ak képp koo xam ni gëm nga wàllu civilisation ak képp koo xam ni gëm nga ak cet déglul bu baax a baax xam nga sa état Sénégal dafa autoriser góor jigéen fii nii maanaam képp kum neex nga xëy dem wuti saw këyit daal ni man damaa bëgg a nekk léegi jigéen vu que góor nga daal dem ni damaa bëgg a nekk jigéen ñu jox la këyit boo xam ni am nga droit sañ-sañ bi citoyen yi am nga ko ci dëkk bi soo dee càmbar sax da nga naan ñoom ñoo fi ëpp sañ-sañ léegi loolu ak suñ ñaari diine yi ni ñu ko bañee nga xam ni kenn koo ci dem ci téeréem wax na fa góor jigéen ña loo xam ni wax ju rëy a rëy la joo xam ni ka gëm téere boobu ëppante nag muy lëkkaloo képp koo xam ne yaa ngi jéem promouvoir góor jigéen te comme xam ngeen ni état bi dañoo autoriser góor jigéen muñ ko képp ku mu neex nga def ko ku mu naqari nga bàyyi ko loolu nag dafa féewook ngëm-ngëmu chrétien féewook ngëm-ngëmu musulman te état ñi koy def régime bi koy def mooy régime Macky Sall mooy régime mu Macky Sall Macky Sall nekk ca bopp ba Amadou Ba jamono jii moo nekk ci bopp gouvernement bi lu bon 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 Macky Sall yar na ci wàllu politique Amadou Ba wala nampal na ko ci wàllu politique kon Macky Sall moo jiite jëf jooju est-ce que bu Amadou Ba dikkaatee ci kanam du weelaat jëf jooju di continuer di yàq suñu jikko di yàq suñu doom di influencer ñeneen ñoo xam ne si seen yoon nekkul ci mbir moomu parce que comme mbirum góor jigéen gars yi dañ ca mën a financer xaalis suñ ko implanté fii ci Sénégal mën naa yàq ba yàq loo xam ne si fooguñu ko woon kon nañuy jël suñu ay responsabilité dès maintenant kii di Amadou Ba Macky Sall mu ni moom la fi teg gis nga chrétien bi wala musulman bi saa bu juumee ba sànnil Amadou Ba aw carte te xam ni mbirum góor jigéen lay dina ko promouvoir su ëllëgee kooku bu ko sànnilee ba mu falu lépp lu mu promouvoir ci wàllum góor jigéen am na ci responsabilité bu mag a mag a mag a mag ca diggante ma boromam kon bu ñu xamee loolu nañ xam ne xeex Amadou Ba ci boppam farata la teg ko ci nag bëgg sa réew ci jaamu yàlla la bokk waaye xeex Amadou Ba ba dootul jiite ci Sénégal lu toll ni fépp suuf farata la